bataaxal bi yaa ko moom yow jàmbaar ji yor sama wérgu yaram xam naa ne bañ ma dee moo tax ragaloo dee yow mi faj foo ne ci àdduna bi yow mi nga xam ne guddeeg bëccëg sa waa kër gisuñu la te lay yëkkati mooy rek ma bañ a am gàllankoor sama wérgu yaram mbaa ma dee xam naa ne ragaloo dee waaye bëggoo ma dee yow mi nga xam ne infirmière nga yow mi nga xam ne docteur nga médecin yow mi nga xam ne yaa koy jàppale yow mi nga xam ne ku ñu tëral yaa koy puus yow mi nga xam ne yaay def analyse yi di technicien bi yow mi nga xam ne yaay garde yow mi nga xam ne yaa toog ci kees gi yow mi nga xam ne yaay anesthésiste bi yow sage femme yow mi nga xam ne yaay bale hôpital bi yow mi ko jiite yow mi nga xam ne yaay matron di rewli yow mi nga xam ne yaay yor garab yi di ko joxe yéen ñi woon seen jaboot ginnaaw ngir rek ñun ñu am jàmm amee nañ leen njukkal bàkk nañ leen kañ nañ leen ndax yéenay jàmbaar yi wérgu yaram mi salu sal a baraka nu jóga joko njal on jaarama noon awni baraji ñu ngi leen di jaajëfal